yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. bismillaahi rahmaani rahiim wa sallallaahu alaa muhammadin wa sallim. ñëw ci yi nga xam ne nag moom lañ jéggale ci koor bokk na ci yooyee koo xam ne dafa wann ay loram ay tiflitam lu mu bari bari du tee dañ ko koy jéggal ndax loolu neex tamaytu koo xam ne itam wàcc da koo not daal di koy génn wala am ngàll wàcc moom xam nañ ko gàll nag mooy nit ki bu lekkee ba biiram fees dell lay génnaat nañ koy xàmmee nag bu dee wàcc moom day soppi ko am xet bu dee am ngàll nag moom du soppi ko du am xet ndax fa muy duggee fa muy génn du soree loolu loo xam koo xam ne da koo génne dañ ko koy jéggal waaw waaye nag dañuy sarta dara bañ caa delluwaat mu bañ a wannaat dara daal bu fekkee wàcc ma wala ngàll ma daa am lu mu ca wannaan moom ko koor ga day yàqu. ba tey koo xam ne itam aw weñ da koo dugg ma daal di koy wann ci lu du coobareem loolu itam ñu ngi koy jéggal ndax weñ dafa dëkk ak doomu aadama te neexu tamaytu moo tax kuy dox ci yoon ba tey poussière bi di ko dugg wala muy liggéey ci mel ne xeeti usine wala machine wala yeeg yooyu la koy dugg ci xeeti poussière walgaag yu mel noonu dañ ko koy jéggal moo kii togg saxaarus matt mi di ko dugg ñooyam kooku dañ ko koy jéggal ak mboolem xeeti saxaar yi nga xam ne neexu tamaytu rek ki amee janaba ci guddi gi itam waroon a sangu bañ a sangu ba xëy suba xëyaale janaba ji door a sangu kooku itam loolu du yàq dara ci kooram koo xam ne dafa gént ci guddi gi itam jaxasoog jigéen génn man ni xëy suba gis na génnoon na man ni ci guddi gi kooku itam dara waru ko ndax yonent bi daa waxoon ci xadis ma ne waru fi xal xalama xam salaasatin xalima gi bind bàkkaar suñu borom da koo tegg ñex te yaakaar naa waxoon nañ ko ci ginnaaw sax xanil mañ ñoo ne xataa yafiika wa xanil naayim xataa yastayxisa wa xanil sabi xataa yaxtalima looloo tax ba tey bokk na ci lekk wala naan koo xam ne da koo def sa njuum te waral ko wala mu fàtte kooku itam dëgg la yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam nee na koo xam ne dafa woor daal lekk da fàtte ko nga xam daa fàtte ba lekk wala mu fàtte naan kooku lay mottali kooram fa innama at'amahu allaahu wa saqaahu hadis ba nan la tëdd man nasiya wa huwa saa'imun fa akala aw sariba fal yutimma sawmahu fa innama at'amahu allaahu wa saqaahu hadis boobu dëgg la imaam bu dee ñun nag ñun ñi nga xam ne dañoo tënku ci masab Maalik nag ñoom dëgg la lii la xadis wax waaye moom teewut bu dee masab Maalik da ngay fay bu dee masab Maalik ñoom li ñuy wax teewut da ngay fay loolu nag daa am yeneen yu ko waral rek donte na xadis bi wér la waaye masab Maalik ñoom daa am yeneen lu ko waral ba tax ñi fay loola waaye xadis moom nee na koo xam ne dafa lekk wala mu naan te njuumte waral ko na àggale kooram te xam ne yàllaa ko lele bu dee ak lekk bu dee ak naane yàllaa ko jox lu mu naan waaye du jar muy fay loolu la ñu dégg ci hadis bi Maalik nag moom dafa wax ne da ngay fay moom loolu nag daa am yeneen yu ko waral jërul ñun ñu ci xuus xëy na waaye jàppal ne bu dee masab Maalik daal ku lekk wala mu naan te njuumte waral ko moom day fay jàppal na day fay wa sallallahu wa sallama ala muhammadin wa sallim yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.